oustaz xam nga Sénégal ñun ñëpp fii lañ nekk di dund ñu nekkee di fi dund xale yu bëri dañaa ñàkk fan la ñuy teg seen bët ak fu ñuy teg seen tànk te ñun ñëpp ñu xam ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xamante ne mission moom leer na si jaamu yàlla yi mooy wa ummatu qasdi fihim am suqohum ila hadratu baririhim ilahina mooy mu màng jaamu yàlla yi yóbbu leen ci yàlla waxoon ne aw jada ni xaqan li jabaril kasri fi indi nii wakkilu sirri Baay Ñas dafa ñëw fekk fi mbir yu bëri yu lënt ci diina ji yi nga xamante ne yii mag ñi yeewoo na ci yee xale yi yii gaa yi yeewooguñ ci ñun nag ñu bokk ci ndaw yi nga xamante ne ñu ngi nampee ci kër Cheikh Ibrahim ñu xam ne njub ak mbaax ak dimbaliku ak lépp loo xam ne nit mu ngi koy wut rek pour mu jëriñ ko ci dundam boo ñëwee ci kër Cheikh Ibrahim fekk ko fa donte boo ñëwee ci yeneen kër yi fekk ko fa ñu ne nañ oo xale yi ci loolu moo tax bés bi mbébét bu yàgg la woon bi nga xamante ne daanaka balaa ñoo nekk muqaddam dañ ko bëggoon yàlla dogal nag bañ ko nekkee sëriñ bi jox ñu ci ndigal ñu taxawal ko depuis 2013 xam nga 2014 ren ñu war ko defee obélisque sëriñ bi war faa teew muy Cheikh Maye Ibrahima Niass ak rakkam Cheikh Mouhamina ak yeneen njabootu Baye Niass yu bëree bëri yoo xamante ne daanaka bésu ku ko miin xam ne njabootu Baye gi bëri nañ fa tànk bu ñu ñëwee yee xale yi ci xam-xam yee leen ci njub yee leen ci lu leen di dimbale ndax xam nga bés yu mel noonu lu tax mu am solo mooy dinañ fa fekk ay borom xam-xam yu utee yu jógee ci kër diine yu utee yoo xamante ne bu ñu ñëwee benn mission rek la ñuy am mooy nan la ñuy orienté ndaw yi nan la ñuy tegee xale yi ci situation boo xamante ne dootuñ ñàkk yaakaar seen réew ba génn dootuñ ñàkk yaakaar seen bopp ba def lu ñu war a def dootuñ bàyyi seen waajur ba dem ci waajuru jàmbur wala ñu dem ci lu ñu war a def loo xamante ne buñ ci duggee ëllëg dañ indi gàllankoor bés bi daal lu ko tax a jóg mooy ñu tegaat xale yi ci yoon tegaat dëkk bi ci yoon loolu nag mënuñ ko defee ci lenn lu dul njàngale mag ñi nga xamante ne ñun Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu la ci tànn mi nga xamante ne dëgg damay wax ne situation bi luñ gisee réew mi nga xam ne jaxasoo na xale yi xamatuñ fi ñu jaar wallaahi buñ ñëwee ci ku mel ni Cheikh Ibrahim nga xamante ne dëgg soo xoolee ñaata xeet ñoo jubadi woon ñaata xeet ñoo réeré woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne ñëw na ngir jubal xeet wi ñëw na ngir teg ndaw ñi ci yoon loolu daal moo nekkoon mission bi nga xamante ne samedi lay doon insha allah le 15 février waaye balaa bés boobu dafa am benn xadara jumaa bu am solo boo xamante ne suñu sëriñ Baye Mbaye MC moo koy def muy caatu Baye Niass mu koy defee fii stade boobu tam bés la boo xamante ne bés yëpp benn la ndax bésu xadara bi la àjjuma lañ koy def bu ñu jógee ci àjjuma rek samedi ñu dem suñu bés bi insha allah Baye comme ni nga ko waxee si xadara boobu sax laa bëggoon ñëw si tuuti ak yow balaa may dem si Ahmed Cissé moom itam mu wax ni bésu ëllëg bi insha allah lan mooy solos bés bi ak naka lañ koy waajale donc tey jii nii aljuma lay doon insha allah bala di ñëw si la xadara bi léegi bésu samedi bi nga xamante moom moo di bésu jërëjëfee Baye radiallahu taala anhu naka lay tëddee ak lan mooy programme bi waaw bés bi nag buñ xëyee dinañ jàng alquran ndax Baye Niass radiyallahu anhu koo xamoon xam diggante moom ak alquran ndax wa innama kaamilu man qad jamaha baynal maqaamayni fa haasi man saa masha Allah Baye Niass nee na ku mat ku bëgg lu baax da ngay boole ñaari fànn xam-xam yi da ngay jama am xam-xamu sunna ak xam-xamu xaqiqa dégg nga moo tax buñ xëyee dañ jàngal Quran buñ demee ba nga xamante ne si yeeg turé yi nga xamante ne daanaka ñoom lekk lañ bëgg ak ñeseen yi ñun dañuy bëgg buñ xëyee rek ñu indi fa traiteur yoo xamante ne dañuy xëy teg ay ndékki yu baax ku bëgg a ndékki ñëw ndékki man dama ne woon damay ñëw midi mais kon mun naa ñëw mën ngaa koy ñëw boo xëyee daal buñ xëyee traiteur yaa ngi fa ku bëgg a xëywalu bernekat yaa ngi fa ñoom dañ la berne spécial suñu saal buñ xëyee sant yàlla ay berne lañ koy def jàngal Alxuraan ak sant yàlla berne mais nag taalibe Tijaan yi en général ñoom seen berne day am carte d'invitation déedéet ñu amul carte d'invitation ñun amul carte d'invitation buñ xëyee daal boo passé Diourbel daal continuer jàng noonu bii moom ñooñu daal ñoo dàq berne bi daal waa kër Cheikh Ibrahim Niass la buñ xëyee buñ jàngal Alxuraan daal yi fi ñeseen yi ñu ngi fa ak yi fi turé yi dañ teg fa ay traiteur yoo xam ne service libre la ku bëgg a ñëw xéwalu na nga xéwalu rek ku mënti doon rek ku mën a doon amul carte amul badge jaamu yàlla bu ñëw da nga xéwalu buñ demee ba nga xamante ne nag gan yi ñëw nañ tusubaar bi ak njabootu Cheikh Ibrahim gi ñu julli tusubaar ba pare xéwaluwaat buñ demee nag ba 3h 4h ñu jublu ñëpp dem obélisque leçon yi mën dugg waaw dem obélisque nag dëgg fekk fa suñ sang yi ak nit ñu baax ñu fa nekk ak
dëgg ñi jógee nañ France ñi jógee nañ Mauritanie ñi jógee nañ Gambie fu ne am na fu ñu ko jógee ndax ni ku ne da nga am ay wëllëre ñu xaar nag borom xam-xam yu fay teew ñu wax ñu ci islam maanaam management la ci paix management la ci éducation waaye tam management la ci li xew léegi nga xamante ne mooy santé lépp islam am na ci pexe bu ñu ñëwee suñu mag ak borom xam-xam yu fa nekk ñu faram fàcce ñu ko ñun du ñooy borom xam-xam waaye borom xam-xam yu fa nekk incha allah bu ñu ñëwee ñu faram fàcce ko incha allah